lii lu mu jubloo. lu mu jaaw. li mu jublu mooy rek. kenn ku ne nga def ci sam xel liggéey. dëgg la. moo tax mu topp àll bi rek fenn fu ne mu def fa dara ngir taalibe bi di ci jaamu yàlla di ci jàngale bi liggéey. est-ce que. ngir bu ñëpp maase ci liggéey kenn dootu bëggal kenn dara waaye bu ñëpp maase ci liggéey kenn dootu sàcc kenn dootu fen. est-ce que. waaye bu ñëpp maase ci liggéey kenn dootu naxasaale. dëgg la. loolu la sëñ bi jàngale waaye nag jëme ko ci lan moom li muy liggéey lépp ci yoonu yàlla la ko jëme fas yéene di dimbali jaam ñi li ci des mu def ko ci yoonu Xaadimu Mustafaa wi ak Cheikh Rafal. waaye sëñ Cheikh nekku fi moom def ngir lenn dul yàlla lu mu jëf rek yàlla la tànk bu mu yëkkati yàlla tax baat bu mu yëkkati yàlla tax waaye nag yéen na ñëpp jàmm yéen na talib yëpp jàmm su seen ñëpp am jàmm kon nag yàlla na ko yàlla defal jàmm guddal fanam wa te wéral cëram mi tan ànd ko moom ci barke sëñ Cheikh Baye jërëjëf yow itam benn jërëjëf waaw nii la nga war a mel nag yow itam ndax Baye Fall nga taalibe nga doomi taalibe nga kon doomi taalibe nag su ñuy tool sëñ bi war naa gëstu li nga xam ni moom dafa taalibe yi jëfandikoo ak sëñ ba la muy jëfe jërëjëf jërëjëf noonu rek nga war a mel waaw góor